سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، إن اللسان على صغر حجمه من أكبر أعضاء الجسم خطورة، لذلك حث الله ورسوله المؤمنين على حفظه واستعماله فيما يعود عليهم وعلى المجتمع بالخير. وقد عد الله الذين يحفظون ألسنتهم من عباده الصادقين الذين يكون لهم الفلاح والنجاة. يقول الله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. ويقول: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ومن ناحية أخرى وردت أحاديث كثيرة تدل على خطورته وتبين أن صلاح بقية الأعضاء يتوقف على صلاح اللسان، وأن حفظه من أسباب كمال الإيمان في الدنيا ومن أسباب النجاة والفلاح في الآخرة. ومن ذلك ما رواه سفيان الثقفي: قلت يا رسول الله، ما أكبر ما تخاف علي؟ قال: فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بلسان نفسه ثم قال: هذا. وقول الرسول عليه السلام: إذا أصبح ابن آدم فإن أعداءه تكفر للسان تقول: اتق الله فينا فإنك إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. وقوله عليه السلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقوله عليه السلام: من توكل لي ما بين لحييه وما بين رجليه توكلت له بالجنة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولعامة المسلمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أيها الإخوة المؤمنون، بعد أن عرفنا خطورة اللسان وأهمية حفظه، نتطرق الآن إلى ذكر بعض ما ينبغي حفظ اللسان منه، وهو كل ما ليس خيرا. فمما ينبغي حفظ اللسان منه الكذب بجميع صوره، ومن المؤسف أن الناس يتهاونون في ذلك، ما أن الرسول الكريم عليه السلام يقول: ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم فيكذب، ويل له ويل له. ويقول: من قال لصبي تعال هاك ثم لم يعطه فهي كذبة. ومنه الخوض فيما لا يعني من أمور الناس، لقوله عليه السلام: إن الله كره لكم ثلاثة، قيل وقال: وإضاعة المال وكثرة السؤال. وقوله عليه السلام: كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. ومنه البذاءة والقول الفاحش، لقوله عليه السلام: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. اللهم احفظ علينا ألسنتنا وأفئدتنا. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam,
ñoo ngi dellusiwaat ci cëri doomi aadama di ci tànn cër boo xamante ni tuuti na waaye bokk na ci cër yi ci gën a doy waar te mooy làmmiñ ndaxte kat sunu borom tabaraka wa taala ak yonentaam ba ñoom ñaar ñépp dañoo soññ jullit ñi ci ñu ne leen nañuy téye seenu làmmiñ tey jëfandikoo seenu làmmiñ ci loo xamante ni dana dikke aw yiw di dikkal mbooloo ma ñuy dund ci seen biir itam aw yiw sunu borom limaale na ñi nga xam ne dañuy téye seenu làmmiñ ba duñ ca wax lu dul noona limaale leen ci jaamam yu dëggu yi nga xamante ni ëllëg texe ak mucc ci ñoom lañ ko yaakaare moo taxoon mu ne qad aflaha al mu'minuun way gëm yàlla ya texe nañ ñu ne ko ñooy ñan mu ne ña nga xam ne buñ nekkee ci seen ak julli dañuy bàyyi xel yàlla te buñ rombee ay caaxaan wala fu ñu gis ay caaxaan dañ koy du mooyu waxaat feneen itam jaami yàlla yi dëgg-dëgg mooy ña nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf du ñu rëy rëylu waaye ku xamul sax ba wax ak ñoom wax leen wax ju juuy wala wax ju ñagas ñoom aw yiw rek lañ cay tontu xadis yu bari itam rod na jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wane ne làmmiñ doy na waar di wane moom xadis yooyu ne cër yi ci des sax bët bu set dañuy xëy wala cër yi sax bala cee benn baax làmmiñ a baax te ku wattu itam làmmiñ itam bokk na ci liy waral sa ngëm mat ci àdduna dana bokk ci liy waral itam nga taxe ëllëg ca àllaaxira moo tax nag Sufyaanu Taxafi waxoon na ne dama ne woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ana loo gën a ragal mu andil ma musiba ëllëg yowmal qiyaama nee na yonente bi téye ci aw làmmiñam daal ne ko xanaa lii mu waxaat moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne doomu aadama ji saa su xëyee mbooleem cër yépp dañuy jàmbat làmmiñ naan làmmiñ te nga ragal yàlla ci ñun ndax na la wóor na yow làmmiñ soo jubee ñu jub waaye soo dëngee itam ñu dëng mu yonente bi itam tegaat ca ne ku gëm ne yàlla am na gëm ne bis penc dana ñëw nay wax aw yiw wala mu noppi te aw yiw nag mooy loo xamante ni njëriñal àddunaa nga ca wala njëriñal alaaxira mu waxaat moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ma téyel ñaar yii day ma warlul aljana ku ma téyel li dox ci diggante ñaari ŋaamam ak li dox ci diggante ñaari poojam ma warlul la àjjana te mooy ku ko téyel aw làmmiñam ba waxoo ca lu naqari yàlla téyel ko payam ba moyoo ca yàlla nee na mu warlul la àjjana kon nag ginnaaw bu ñu xamee ne noonu làmmiñ doye waar ku ko téye itam njëriñ loolu la am kon nag ñu wax yi nga xamante nag war nañ ko wat sunu làmmiñ ba duñ ko ca wax bokk na ca loolee la ca jiitu nag mooy wax lu amul ak nuñ ko mën di tuddee ak nu mën di dikke rek wax loo xam ne ku ko topp ba mu sës na nga ko waxe woon doonewul noonu te nga tey ko loolee mooy li ñuy wax nar te baaxut te am ci nit ñi ñoo xamante ni itam dañ koo doyadal te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon fen day jërte doyadal ndax nee na woon torox te ñeel na ki nga xamante ni bu toogee ci biir ay moroomam moo yore waxtaan wa di waxtaan ñuy reetaan rek waaye bëgg ñu rey rek tax mu cay rax lu dul noonu di wax lu dul noonu nee na kooku waylun lahu torox te ñeel na ko mu yegg ci itam na wax lu dul dëgg itam jërte xeeb ndax nee na koo xam ne dafa bëgg ab xale ñëw sax mu ne xale bi kaay jël te mu wóor ne ko nu sa xale bi dikkee du ko jox dara ba xale ba ñëw te joxu ko dara nee na loolee lam koy xeeb aw fen lañ ko koy bindal bokk na ci li ñu war a téye aw làmmiñ itam ginnaaw fen bu weesoo mooy di xuus ci loo xam ne amul njëriñ te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon sunu borom sib na ci yéen ñetti yëf xiila xaal te mooy wax ju amul njëriñ ak sànq alal ak bari laaj goo xamante ni amul benn njëriñ mu teg ca ne doy na nit ki bàkkaar muy def lu mu dégg rek dem nettali ji ko kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami bokk na ca li ñu war a téye àllamiñ itam mooy ñàkk kersa ak wax ju ñaaw nga bañ koo mu bañ a génn ci saw làmmiñ ndax yonente bi nee na woon jullit dëgg-dëgg du doon kuy jàmm mbokkam jullitam di ko jëw du ko rëbb du ko wax ju ñaaw te du ñàkk kersa kon yàlla nañu yàlla téyel suñuy làmmiñ te luñ ci wax ci lu baax tam yàlla ñu ko suñu borom nangul rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي التعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين